ci ndigal loo xam ne lii nag ñu bàyyi ko ci sëriñ Mouhamadul Muntaxa la mu di ci dolli ak leeral ak yaatal nga ñi ko déggutoon dégg ko loola moo di dafa yeesal ndigal loo xam ne démb la woon ci ko tedd ki Seexul Xadiim lu mu digle woon te ñu ko daa def ci jamonoom ginnaaw bi it am na diir ñu di ko def ginnaaw bi mu doxee ba amul xaw a yàgg tuuti sëriñ bi dikk bëgg koo fàttaliwaat yeesalaat ku ñu sof ko ci na ko Xaadimu Rasuul digle woon di ko ni defe sëriñ Muntaxa nag wax ne barab bii ñu yeesalaat fi bisub alxamis boo xam ne bi bu ñëwatee ginnaaw gee buñ jullee gee ba noppi ñu sësale ci juróom-ñaari kaamil yoo xam ni na ko sëñ bi santaane woon. waaw lim ci jublu mooy delloo battu ca ndaala ndax nii la ko sëñ bi diglee woon suñ jàngee ci bëccëg bi suba gi ñaari kaamil bëccëg bi benn takkusaan benn muy ñeent su guddi gi àjjuma jotee ñu daje fi jàng juróom-ñaari kaamil door a tasaaroo boo man gone laa ñibbisee gu ma ci dëkk bi waaye bu mu dikkee ànd ak si Modou Fatick ni mu ne ma ñëwoon dem ci njàng ma buy xëyee itam ne ma ñëwoon dem bu yàlla dogal bi ma ñibbisee ñu mboole ma ci bàyyi seen del jàngi 1961 waaw 62 63 63 la fi si Modou Fatick ni jógee yaakaar naa ne booba nag daa nañ ko jàng waaye gannaaw bi mu am nawet boo xam ne taw bi daa bare ajjuma yi day taw lu bare bare ñu bari duñu mën a ñëw ñu séddale ko ba mu yàgg ñu ne séddale gi am na ñoo xam ne boo leen ko séddee duñ ko jàng loolu moo ko taxawaloon waaye daa nañ ko def naka jekk moom nii la ko sëñ bi digle woon bu mu nekkee gànnaar bu mu dikkee jolof ba bi mu ñëwee fii bàyyi sëñ Afe Ñang jàll njaareem lépp noonu lañ ko daa defee kon nag moom dafa yeesalaat fedd li digal li sëñ bi digle woon. ñuy ñaan nag liggéey bi sëñ bi yeesalaat ñoo ngi ñaan moom mi ko digle mu yàgg fi lool te wér sëriñ Basiiru mi mu jaaree ndigal li ci moom ba mu agsi ci nun ñii ñëpp ba àgg ci waa Daaray Kaamil yàlla na ko yàlla may mu amul wér tam yàgg lool day ci ngërëmul sëñ Tuuba ak nun ñii ñëpp kon loolu yi di ndigal lu yees li moom lañ bëggoon bokk yi xam ko ñu yaatale ko nii ba ñëpp dégg ko xam ko ndigal li tàmbali na bis ni ki tey incha allah ñun itam lu ci suñu wàll mooy fas yéene ko def ni mu ko bëggee li fekk ñee ngi dund waaw. bu yàlla defee adduna bi dox boobaag léegi li fi jaar bari na ba ay bis gii Cheikh Mouhamadou Mountakha am yëg-yëgub ne ndigal li kat na ko suñ bi santaane woon am na lu ci manqué suñu Alaaji leeral na ko man sax maa ngi door a xam li indi gàllankoor bi xam naa ne gàllankoor am na ndax Serigne Abibu Mbakke ku ko miin ku ne xam nga ne daana ko net jaaxaloon na ko naqari woon na ko daana ko jàmbat lu tax ñu soppi na ko suñ bi digle woon te Daaray Kaamil ji mooy mbootum yoon wi ndax ci gànnaar la ko sëriñ bi taxawle suñ Moor Kuna Mbàkke xam nga ne bokkoon na ci ñi ko jiite ginnaaw bi sëriñ Hamsatu Jaxate waajur suñ Muntaxa Jaxate mi ko jiite moo tax tey jotaay bi lépp ay xar baax la kon loolu lépp di ay xar baax nga xam ne suñ Tuubaa mbiram
ñi fi ne ñëpp ci jotaay bi ku ci ne boo ko doon tudd di xool waa juróom wala maam la mu doonoon ci yoon wi da nga xam ne dara soppikuwut kon li ci mat a li ci jiital rek mooy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mi nga xam ne moo yee salaat lii nga xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa te ndigalu Sëriñ Tuubaa kat du ràpp mukk la waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha rek ne ko maa ngi mel ne rab bi nga xam dafa def ay sorom ba mu njëkk mu def ko ci barab fu jamono toll mu génn ci aw sor waaye li ci am solo kon Cheikh Mouhamadou Mountakha baat ba mu waxoon ne dama fee ñëw ngir wattu ak sàmm kon loolu rek mu indiwaat lii